nit ñi dañuy yéeg ku yéeg ba ca kaw mënoo dem da ngay wàcc ci suuf keneen ñëw yéeg mooy sababu moo jiite woon ménage yi yàlla dogal na ñeneen ñëw mbërëg mi nii mu ko fonke fal ko bay ñaan li muy ñaan ñu nit foofu la ñu teg suñu bët ba adversaire bu ñu proposé soxlawuñ ko di wër jàmbaar am yaakaar ne Garga de mi jàmbaar la moo tax ñu jël ko ndax ambulance du mbër mu kenn di présenté ci Sénégal lu mbër di def ci làmb rek def na ko ci làmb su dëkkoon fii di fi yeewoo na ni passé na dimension bii mu toll ba muy dugg Dakar yombul du mbër mu kenn jaarale ci autoroute à péage ci rang-rang bii la jaar ñëw di ko ñàkku ba am li mu am presse jaayu ko kenn wanewu ko moo wane boppam ci ngorom ci jomam ci dooleem ak mën a bëreem ba ëgsi fi mu ëgsi ci làmb moo tax tey jii ñu am yàqiinu ni Garga 2 mii mënuñoo teree egg fi ñu bëgg a egg ci làmb gëm-gëm boobu lañ ko jëlee du moom du kaneen man mii la ak ñu nu bokkal muy staffam parce que nee nañ ci làmb ambulance ay bëre yenn adversaire yi dootu ko defee ci àdduna loolu day bëre ku ñëpp d'accord ne war naa bëre ak moom ci Sénégal gépp nangu nañ ni Garga 2 mbër la champion la boo nga xamante ne li mu def ci làmb wax dëgg yàlla bëgg nañoo bëre ak moom ndax ñun kenn mayuñu saas nag ci làmb waaw lu leer laay wax 20 combats la def ñetti défaite la ci am ci carrière am 21 la sax benn bi sans verdict la mooy digganteem ak Laye Pythagore 2009 ca Thiès kon champion bu mel noonu bu ñëwee fii waa Ndakaar war na loo xam ne mbër dëgg ñëw ci dëkk bi ñuy sant nag label bi nga xamante ni moo décroché combat bii muy jàmbaar ndax làmb moom ku ci yokku rek da ngaa wàññi te ban duggee ci làmb ñoom ba nëgë ni yokk teg làmb rek la ñu gis ndax ñu mel ni moom moo am Thiès comme si di jaxate produire ay rakam ay doomam ba nu ñëw Dakar ba nu xam leen moom mu génn fii ci Parcelles Gaston Mbengue nekk fee keneen nekk fee kon ñun njabootu làmb laa wax ñun di ay ménage rek ñeneen promoteurs yi ñëpp la ñuy ñaanal kenn ku ci ne loo mën ren rek bu déwénee nga mën lu ko leneen li ci des nag mooy dañuy jublu ci li ñu fi indi li fi indi ñëpp ñu wax ci wax ji li ci des nag rendez-vous bi des na làmb ji fi ñu toll ni des na fii ba le 18 mai la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ni mu amee yéenee daan ñu la wax noonu laa koy daane ba war ci kawam fii ci arène nationale génn romb leen dem ñibbi ci kàttanu yàlla jërëjëf. loolu neex na léegi kon xaar du ma sori naa ñëw ci mbërëm rek micro yi moom ginnaaw bi ñu ëxlu làmb gi yëpp nuyu waa Thiès di nuyu waa Dakar yaa ngi dégg Garga 2 lu tax ma jël ko dafa bokk sama yoonu làmb yàlla waxoon man ak moom dañuy daje mënuñ si dara man mënuma si dara mais damaa def sama preuve ba ñëw biir Dakar di bërëg samay morom ba jeexal leen war a dem nag sama catégorie yaa ngi dégg moo tax ñu jox ma Garga 2 père baabu nag dégg naa ko li mu wax si biir wax mais am nga mbër de billaay wallaay am nga mbër du ma waat mais am nga mbër Garga 2 la gën a xam loolu bu baax waaw li ma déggoo li ma ko wax na entraîné te xam ne mbër mi du yaafuus mbër mi saa yu simee koo ñu xoolaat ko man nga maa xeeb si jëmm nii si yére mais bu ñu simee ko nga xoolaat waaw bu baax teg naa say nañ sama bët laa lu Garga 2 yàlla xam na loolu teg naa feneen sama bët lu Garga 2 mii parce que lu bëri na da ngaa jël risque parce que mbër mu mel ni Garga 2 gars yi bëri na muy jógee nga jógee gis ñoom lekk su ma naree nekk fii di làmb di bayal naan damay kii moo dem liggéey xool yi leneen làmb laa opté làmb moo yàq sama lépp kon lu may xàjj seen ku ma jox damay bëre moom yàlla bu ko tuddee maa ngi moom dañuy bëre bu ko tuddul lu ñu bëre te maa ñaan yàlla suñu borom yàlla may dam ci kaw waaw. sa dam ci kaw mën naa yomb mën naa nekk lu facile. lu yomb sax waaw. mën na bëri ci bëri ci coowal koo wax ne Garga 2 daa mën a bëri dafa gaaw jàpp yéen ñaar ci côté bëri bi. ndaanaan la mais daa fekk fulu ndaanaan bi. maanaam seen ndaanaan la suñu côté. ndaanaan la mais dafa fekk fulu ndaanaan bi su Thiès gi yëpp di bàyyi xel surtout waa Dakar. waa Dakar dañu wax ay xel baax bu baax. yow du ma la ko wax xam nga sama dernière sortie fii si nga li ma damaa duy stade ba li si biti sama li si biti moo ëpp li si biir stade bi te Thiès laa jógee mbër gox la de Thiès laa jógee rayante bay te ku ko yombal ko mbaam mu koy nag moom mi waaw am na solo waaw ku ban waaw ku ban nee na sa bopp ak suñu taxawoon na ba ñu def signature bi moo ko loolu man amul lu ma siy wax yaa ngi dégg
man loolu lu ma si wax lu ne suma waa ménagère bi ñoo koy wax man amuma leen lu may wax lii moom fi indi Garga 2 moom fi indi moom laay signature voilà loolu leer na kii daal loo ko bëggoon laaj aja kon ñu dem ci Garga 2 bi ma sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi ñaanal samay ñaari waajur yàlla na ko suñu borom yërëm te xaarale ci àjjana firdaws te ñaanal sama ñaari xarit yoo xam ne dañ fay jógee ku ci mel ni Ramdan Moussa Balla Gaye di ko jaale seen famille yëpp di leen ñaanal yàlla na ko suñu borom yërëm te xaar leen ci àjjana firdaws ak mboolem jullit ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag presse bi nga xam ne ñoo taxaw fii yëpp di nuyu ménagère ambulance di nuyu sama adversaire ambulance di nuyu waa jàmbaar production bi nga xam ne ñoo taxawal combat bi di nuyu nag sama ménagère Basirou Babou ñoom grand as bépp ménagère bu taxaw fii rek maa ngi leen nuyu di nuyu staff jàmbaar production bi yëpp di wax ambulance man xalaatuma woon bëre ak yow làmb nag di nga toll foo xam te ni boo looy say morom lu mu too jël da ngay wàcc may say rak sens waaye ambulance lépp looy jaay ci làmb maa la ko pële bu dee bëre maa la ko bëre bu dee sañ-sañ maa la ko pële te boo may mbokk kajoor la may kajoor li ma koy wax moom ko gën a xam di nuyu waa kajoor gépp gi nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa waa Ndande Fall waa Cité Fadia waa Parcelles Assainies gi nga xam ne fa laa dëkk di nuyu waa Cité Fadia gi nga xam ne fa laa yeewoo di wax ni seen doom seen rak am na combat na ko ñëpp waaj le 18 mai la incha allah li ci des bari na li ma mën a wax mooy combat bi képp ku la wax ne la day yomb ci yow ñu ngi lay nax loolu moom teel naa la ko wax nga bàyyi ci xel. non damaa dégg mu ni moo dàq bëre moo ëpp doole ndax ne day indi état ci mën la dëppee déedéet ndax ñi ma bëreel bëree rugul ak ñoom dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko wér ak fekkee ak tal bala 18 mai mu ñëw ma daan nga jël bu set wecc ba amul benn werante incha allah xam nga non làmb ji li des bari na jërul yàkkamte su li may wax mu ngi koy dégg man li muy wax maa ngi koy dégg su bëggee tontu mën naa ko jox micro bi mu tontu. kon ma def nii looy jaay mënu ko ñi mu bëree woog ñoom ñi mu seqal ba déggoo li ma la sama ménagère wax na ko léegi waaw nit boo demee dem ba nga xam ni carrément yow mi kale nga da ngay bàyyi sa morom rakk yi nga xam ne mën nañoo dem. ambulance moomu ma la. daa kale dafa kale. ambulance bi nga yaakaar amul la. léegoo li ma la yow mi li nga yaakaar moom. non parce que boo nee da ngaa kale wala da ngaa maye sens man mayoo sens. déggoo li ma la yow yow déggoo li ma la est-ce que xam nga lañ xamante yow. xam naa la bu baax. non xamoo ma. déedéet nax nga sa bopp. wallaay xam naa la. billaahi xamoo ma. madame Mbaye xam naa la bu baax. xamoo ma bu baax. waxal bu la neex. man déggoo li ma la déggoo li ma la xamoo ma déggoo li ma la xamoo ma doon bokk benn kër bu doon dal màggal Touba kon su ma ne ko xam naa ko mu xam naa déggoo li ma la xamoo ma mun na nañoo bokk dal rek mais xamoo ma ba léegi non non xam bi mooy lan xamante ne ni Matar Mbaye ak lii loolu la mais waaw sama tur moom ñëpp koy tudd sama tur ñëpp xale yu ndaw yi sax boo leen ko waxee Dakar mu wax ko saa dégg kan non man loolu garaawul loolu garaawul amul benn solo li am solo dañuy ñaan yàlla ma daan ko si kàttan yàlla suñu borom. yow yaa ko ne léegi xamoo ma moom mu ne xam na la. man la Garga 2 mi xaw ma. xam naa ko bu baax wax nii rek mais xaw ma. yàlla xam na ne xam naa yàlla xam na ne xamoo ma. suñu bëree ba pare naa la wax lu tax man la xam naa la. wala man suñu bëree ba pare man maa la wax ni la xam naa. déedéet yow nee nga xamoo ma pare ne ma bëgg nga xam naa man maa la xam naa la te bu la suñu bëree ba pare di nga xam ne xam naa la. bu ñu bëree ba pare mais Kajoor non moom Thiès la dëkk déglu ma la moom Thiès la dëkk man mii di wax ak yow samay bàjjen a ngi Thiès ak samay papa di nuyu waa Thiès gépp comprendre nga moo ëppale wu ma Thiès dara dama fay ñëw comme ni mu fay ñëwee waaye Kajoor bokk Kajoor teewuñu bëre parce que day lu ma am këram lay yóbbu man lu ma am sama kër laay yóbbu di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm defal ko cat wala 18 mai mu ñëw ma daan ko jël bu rëy ba mu gën a rek man wax dëgg yàlla bëre jaaxaluma
du ma ko sax sóoraale wallaahi. sóoraale woo bëri. wallaahi sóoraale wu ma. barki Serigne Saliou man maa sóoraale bu bëri. borom Touba. kii bu ñu bëree ba pare ñëpp xam ne cuune la. wallaahi. ba da nga ko bëgg a weer yàlla xam ne suñu bëree ba pare ñëpp xam ne cuune la. déggoo li ma la. xam nga ambulance day wax nii rek. man la fii nga koy waxee rek. suñu bër moom tey bu demee Thiès ga mu dëkk. tey dina dégg beneen version bokkut ak bi muy wax nii. waa Thiès nañ ko ne am nga bëgg. dinañ ko yeb bu baax. ku jël avance. waaw te liggéeyoo. yebuñu la. loolu jàpp say mbokk la. yow yaboo say mbokk baax. déedéet faaw ñu may yab faaw ñu may wax may xam. li ñu wax doo xam rek doo jariñu mais faaw ñu may teg si ak samay teg. mais ñaar bu bëri bi jaxasoo ngeen bëri jaar ci suuf. ngay gis bëri bu rëy. su ko rogee fu coow yi mu déggoo li ma la dama koy daan jënd bu rëy ci kattanu yàlla suñu borom. day ñëw ma ganale ko xam nga Thiès dafa sori. suñu borom di woo ndaw papa ndaw maa ngi lay woo. léegi de mën ngeen a woote. non woote man maa ngi woo képp koo xam te ne rek yaa ngi ñuy jàppale di leen wax ni combat bi taxaw na li des bëreetul. di wax képp koo xam te ne yaa ngi may ñaanal aussi maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma bu baax a baax am naa combat sama diggante ak ambulance yàlla may ñu wér ak fekke ak tal di sant sama famille ñëpp nag di sant sama soxna sama goro di sant sama bàjjen maam say sekk bu baax sama yaay yi ci mbaan ñeng waa Dalifor yëpp maa ngi leen di woo ginnaaw raay xam nga Parcelles Assainies Guédiawaye di wax ni combat bi taxaw na di sant nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal Mbacke Faye Papa Ndiaye di sant sama gars yi di wax ni combat bi taxaw na képp ku ko gis rek maa ngi lay yëgal ni la Garga 2 am na combat digganteem ak ambulance bu Thiès ñu ñaanal ko bu baax yàlla may ko ndam. looy wax waa jàmbaar production. waaw waa jàmbaar nag di wax sponsor yi ñëw jàppale ko surtout parce que tamit li ñu def ci làmb yombul na sponsor yi ñëw jàpp ci ba fu ñu bëgg a yóbbu làmb rek ñu yóbbu ko fa di ñaanal PGD bi muy Mansour Ba yàlla na ko suñu borom defal ko jàmm ak xéewal ak sutura du nuyu staff jàmbaar production bi yëpp waaw. am na solo la yow itam looy tàgg. parce que balaa ngeen a kii dinaa jox kii mooy tëj quoi beneen ngeen tàgg ko ma jox sama mbokk Baye Fall yi nga xam ne ñoo may jàppale sama combat waa Thiès bi yëpp nuyu sama mbokk ci jaar yi nga xam ne waa Jogo tamit ñooñu duñu ma seetaan benn yoon waa Thiès bi ñu gën a jàpp rek nañu gën a jàppaat bu baax waaw nga xam ne sama combat Garga 2 taxaw na waaw combat bi ngeen doon xaar taxaw na si kàttanu yàlla di gën a ñaaxaat nañ gën a jàppaat si suuf ma gën a yëngal nga gën a yëngal. ma gën a yëngal te day gën a yëngu day gën a yëngu pour yow bu baax le 18 mai day gën a yëngu. incha allah si kàttanu yàlla suñu borom waaw te looy xam ne xale bi waaw daa yàgg si yoon bi isaan yi dégg bu baax fu mu nekk nii nag waaw gone màgg na bu ne màgg torop sax te ci fii nga bëgg a wane sax màgg. bu baax si kàttanu yàlla suñu borom ba bis ko looy wax waa jàmbaar production. waa jàmbaar moom dama leen di gën a doolee sant rek parce que am booy ñaata licencié moo fi ne bari na waaw ñoom bu ñu fi duggee ba léegi booy déggatoo ay agressé déggatoo ay sàcc déggatoo lii parce que ñoom ñu ngi def seen devoir ñu ñuy jàppale daal jàmbaar waaw bu ñu demee bay xool leneen sax bu ñu xalaatee ñoom dañuy bàyyi isaan yi dégg waaw man leen fi ngeen jàpp gën leen koo dool rek te xam ne ñun ngeen di jàppale ñun seeni rakk rek lañu waaw aja dem leen toog ma jox léegi promoteur bi